ñu jëm ci combat bi nga xamante ni bëri woon na coow Liss Ndiago Diop 2 Liss Ndiago naan duma bëri moom maa ko raw Lac de Guiers laay bëreel mais ma dégg xaalis bi dafa bëri lool macha allah Liss Ndiago mujj jël combat boobu diggante ñaari xale yooyu ki nga xam ne day waree jàmm gën ki di waree yëmbal Malika Kër Massar buur xale di topp ci ginnaaw borom soo muy Diop 2 muy combat naataango doo gisee combat boobu Liss Ndiago ak Diop 2. combat boobu mënut a woon ñàkk. te combat gi mënut a woon ñàkk. lu tax askan wi ko bëgg. waaw demande nationale la de. te daa am loo xam ne. loo xam ne moo nekk tuuma si ñoom ñaar. Liss daa ne ko maa la man du ma sa morom. waaw Diop ne ko du muroo wax loolu ndax ko la daan ilmine la benn tàkkusaan maa ko taxañ ay seconde. dëgg la loolu kese yee gën a loolu tax lu gën a taxal combat bi si la bokk. ndax li nekk si seen kanam. te Tapha Mbeur la ndax Tapha Mbeur problème bi mooy. daa kaaw Liss Ndiago. Diop de daan ko ay seconde baat ak tontu la loolu kese la te askan wi ko bëgg. te damaa bëgg xale yi nan laa leen di seen biir te bàyyi mag ñi. waaw ndax mag ñi du la yóbbu fenn. da ngay daan mag ba pare wàccat say morom amul njariñ nam xale yi laalante seen biir bañ a mooy tonte xale yi amul combat yëpp si ñoom la dañuy taamu kenn ku ne xam nga sa morom suñ ko defee lamb gi neex lamb gi nañ xool kenn ko génération yi tolloo catégorie yi di leen boole xale yi mag gi ancien gulaar yi ñu boole leen seen biir wala ñu dem bay kii xool xale bu wane lu leer ñu kii ko. est-ce que loolu noo gisee parce que Lac de Guiers bi ñu taxawee moom tax Lac de Guiers pare woon na pour ne moom mën na may Liss Ndiago. lamb googu si taxawoon benn nit du fa am estat. lu tax sëñ nit ñi ko bëggut. waaw bëgguñu ko. askan gi lu ñu bëgg la ngeen kii. Modou Mbaye dafa génn wax ci ba déggoo la Modou Mbaye amul lu koy waaye di wax. ku ko newul jërëjëf lim liggéeyal lamb fu bàyyi indi lamb gi fii Bantamba si nit ñi xamee lamb dëggantaan Bécaye Mbaye tax ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Bécaye Modou Mbaye lu ne def na ko tey Modou Mbaye fi ñu toll ku ko ne woon jërëjëf waroo ko xas nan bàyyi xaste bi nan bàyyi xaste bi te li fi taraanga leen bëggoon te am na ko tey coow li mu si wax nii ba affaire am ampleur moo tax ñu fay leen loolu ndax ban bay xalaatu ñu woon ñi jóge si defet ñu tegale 30 millions sa kase amul fenn lim am ponkal yi nekk si kaw sax ñoom xale yi ñoom amuñu ko kon nag am na làmb gu rëy nañ ko waajal sa bàyyi wax ji wax jeex na ku si lekk sa avance morom laxu jeex na wax daanul kenn liggéey moo si des liggéey bi yëpp mooy Liss Ndiago na xam am na combat bu mag bu mu ko jàppee boo yeeg booy su koy jàppee ba am lu ko métti moom Liss Ndiago na am lu nekk si moom na ko dindi ba pare daa am lu nekk si moom lu des si moom Liss Ndiago maa la wax lii tey li ko combat am bi mu jógee daa am lu des si moom fii ak dañu si moom du baax si moom na dafa waata ba pare waaw loolu nañ ko naata fit wi leen yóbbu Liss Ndiago soo toogoo moom du toog ñaari minutes yu fit wi di tëf tëfi wala xel mi voyage loolu nañ ko dindiwaat ba pare si biir géew gi leen ko génne su ñëwee ay mbokkam ñëw si man ma dindi ko lu nekk si moom ay mbokkam bu ñëwee nga dindi ma dindi lu nekk si moom incha allahu rabi waaw ay mbokkam nañ ñëw ma dindi lu nekk si moom. ñëw seet si la parce que Laurent Ndiago rek. Laurent maa koy waajal waate staff Laurent Ndiago staff Liss Ndiago bokkut. bokkuñ waaw du ma si woo kenn man tollu ma fu may woo benn mbër. liñ soxla si man la ne. ku si ñëw ma faj sa aajo. Liss Ndiago su ñëwut si Diop doo ñëwee ma jàppale ko ma daan Liss Ndiago man lu wóor laa yor. yow daal amoo ci kii aw ma si benn xarit wala bu gaañu mbër wala bi damay liggéey ku si dikk ma assuré la sa làmb nu muy demee incha allahu rabi man damay liggéey. waaw Liss Ndiago fi ñu toll jàmm gën fi ñu toll Siteu su ñëwaatee gannaaw yàlla sëñ Touba xewal moo ko jàppale ba ñëpp xam teg seen bët Liss Ndiago maa ko kii Laurent Ndiago maa ko jàppale moom leer na ko ñaan ñi ba ñëpp fi ñu toll koo dégg na jàmm gën ba sëñ Touba xewal dugal loxoom la jàmm gën soxalikuwaat Liss Ndiago su jaaree fu gaa yi jaar ma def li may defal gaa yi su ko defut mu ko woo mètre man li ma yor daa leer naññi ba ma waree jàng ba war a amee xam naa lu wóor laa yor lu assuré te damaa samp ñu mbëri sampoo laa samp fii ba juróomi at mbër ma àndal di nga am ndam fii ba juróomi at laa la wax daaw laa ko tàmbal ba juróomi at des na ma ñeenti at di mbër ma àndal di nga am ndam mbër mu ndaw ak mbër mu mag waat ku fi ñëw am bu ma kenn woo dinaa jàppal si combat jàppaloo ma kenn samay nit laa njëkk a attaqué si loolu ay sëñ bi jàppal si kii jàpp ma kenn mbër dañuy liggéey damay liggéey dañ leen fay ay millions képp ku fi ñëw fay ma lu ko jar ma ànd ak yow bàyyi ma si kenn mbër mu ndaw ba si mbër mu mag waaw mais Liss Ndiago moom su ma déggee sax li nekk ci moom bu tëjul foofu su demee daanu na deñ man lii maa la wax sëñ Touba xew la ko def Liss Ndiago lu nekk si yow su deñut soo demee daanu fit wi leen dindi fit wi day raf-raf xel mi day dem tout le temps day voyage
combat bi Ada Fass bi daa am gàllaaj gu ñu ko def si contre Ada Fass ba léegi si biir géew gi la ko defee daa des day yëgul man maa la wax lii ma la wax. te loolu moom noonu mu def mu deñ sëñ Touba xewal ki la ko mën a dindi feneen foo dem mën la koo dindi. loolu dafa nañ ko Laurent Ndiago Liss Ndiago liñ la def dafa nañ ko Laurent Ndiago fukki fan ak juróom laa ko dindee doo weddi say mbokk yi duñ weddi Laurent Ndiago fukki fan ak juróom laa ko dindee li nekk si moom loolu nu ko defoon lan la defaat soo ko dindu soo demee daanu li mu la wax li leer naññi la lamb gi nekk affaire guerrier de waxoon naa ay affaire booy wax lamb léegi ñëkk a jug la ñëkk a jekku la ak nangoo génne xaalis lamb ne ko ay waxee affaire guerrier ay boy géej jaamagan booy géej waay booy Pikine nekkul loolu de lamb gi léegi nekk a jug la njëkk a jekku la njëkk a pare waaw nekkul ay wax way daan bër. loolu am na solo mais bi ñu baaxee la numéro numéro bi benn numéro la ñaari numéro mooy 76 502 45 45 502 45 45 combat Mor kankang bi penes bi combat bi pass Sénégal ñëpp xam na penes jàppale naa ko ba am ndam si kaw aba ak Baye Balla Mbuub combat penes bi sama loxo dugg si dugaluma sama loxo sama yoon nekkul si combat bi instant bii mii laa sama loxo duggagu si moom Mor Kang seet si ma te ku si bëgg ñoom ñaar si ndam fi ñu toll nii si xëccoo la nekk kenn téyegu ko sëriñ bu si lentee naan yaa moom ndam li ndan lay nax ba léegi si ñu si xëccoo waaye instant yi ku si njëkk a ñëw si ñoom ñaar ma jox la ndam ku njëkk a ñëw ku njëkk a ñëw fayam lu ko jar damay liggéey taxuma jàppale kenn Prince combat bi demoon na ba dernier mois ñëpp taxaw ne dañu daan Prince Baye Balla Mbub wooma abaayoo wooma ne ma combat bi ndamu ginnaaw raay mooy su ndam soo seetaane dinañ daan xale bi ma ne ko dañ génne sarax ñu génne sarax yi ma ne ko di nga daan kenn mu laa tee daan xam nga li ma la wax ni kon nag fi mu toll lépp lu da waroon si combat bi def na si combat bi yii incha allahu rabi suñ si bëggee am ndam lu leer nañi nan woo sëñ Touba xewal juróom at yi mbër mu ànd ak moom di nga am ndam incha allahu rabi. loolu am na solo. sëñ bi fi mu toll nii jàpp naa ne fi mu toll nii actualité yi loolu la Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Diop 2 seen kaw Sa Thiès moom loo wax nañ ci Prince ak kii dugg nañ ci dugg nañ ci Prince Mor Kankang jàpp naa ne fi mu toll nii lu fi desat actualité mooy fédération bi léegi bëgg a jógee ci CNG bëgg a dem ci fédération yow noo gisee mbir mi. waaw lépp daal lépp ay waxtaan la rek nan ko waxtaanee ba déggoo rek ndax làmb gi on est ensemble te ñun amuñu espoir bu gën làmb waaw ñun làmb leen am moo suñ cosaan te làmb daa nekk loo xam mag ñi bëgg nañ ko maire yi bëgg nañ ko xale yi bëgg nañ ko yëpp bëgg nañ ko waaw mooy suñu sport kon nag nañ ko waxtaane lépp gis na ay waxtaan lay mujjee nañ ko waxtaane boo def discipline ñu xàccandoo dóorandoo rek Sénégal jëm kanam. loolu am na solo foog ñu dem tamit ci maanaam liggéey bi duggaat ci liggéey bi. garab yi faju cosaan bi. waaw comme faju cosaan gi li fi nekk mooy képp koo xamee garab ndoxam si ndax sëñ Tuubaa xewal nekkul bii boor rek manee na boor bii manee boor bii ndax ban waree jàngi xam-xam dañ ko jàng képp koo xam ne da nga am ndox mi siti moo xam ndox mi siti bi nga yow daa am externe génn sa yaram ba tàmbal kaa yàq woo sëñ Tuubaa xewal si numéro mu faj sa aajo su nekkee hémorroïde la incha allahu rabi soo ko woowee moo xam externe wala inter incha allahu rabi mu saafara ko su nekkee da nga amee néew kattan ba soo nekkee sa soxna doo si mën a am lu dul une minute ngay mën a am wala benn minute pare si wala su sëñ Tuubaa xew mu jox la vite fait garab yi vite fait garab yi bëri waate vite fait sëñ Tuubaa xew la ko am amul beneen ku ko fi yor vite fait da nga koy jël léegi gis résultat léegi moo tudd vite fait ñi nga xam ne seen man yu daa oyof incha allahu rabi boo seen walax jaan mënut a composé ba doom mën see sosu soo woowee sëñ Tuubaa xewal incha allahu rabi aajo gi faju su nekkee wàllu kii ñi nga xam ne nag jigéen ñi nga xam ne dañoo amee métti bopp mu sonal leen lool si kattanu yàlla ak baaxam soo woowee sëñ Tuubaa xewal ak mboolem aaja goo am wala nga bëgg listixaar wala nga bëgg a seet gu leer wala nga lijjël këyit wala nga bëgg ab nopp wala lépp loo xam ne doomu aadama bëgg na ko si doomu aadama incha allahu rabi soo woowee sëñ Tuubaa xewal mu faj sa aajo waaw nekkul làmb kese laa fi nekkal man fajkatu aajo laa fajkatu aajo laa képp ku ñëw sama kër gii soo ñëwee ma faj sa aajo incha allahu rabi. loolu am na solo maanaam liggéey kuñ liggéey wala ku tëju ba lu mu yaakaar mu tas fu mu jëm luñ ko jox mu tëju ba xam ne dafa tëju amul dara. ñaari fan mu deñ. sëñ bi dégguma de. ñaari fan incha allahu rabi su nekkee sa loxo daa bëri moom benn fan laa koy kii. loxo bënn benn fan li may def si lekket laa koy def nga dugal si yor sa loxo yëlëb moo wax li may wax mu deñ. waaw su nekkee nag yow sa nekk sa wërsëg daa tëju. waaw ba pare wala cat da laa topp. ñaari fan ma jox la looy sangoo ñaari fan mu deñ su nekkee bayra moom Sénégal maa fi man bayra li may liggéey
man koy liggéey si juróom-ñaari parfum yu bokk ak suufu xorondong ak galaaj gi muy àndal su nekkee coow ak coow police ak porte plainte këyit lu mu garaaw garaaw ñaari fan du ko romb noo koy def ñaari fan coow li jeex su yàggee ba yàgg ñaari fan man coow li mën na nekk moom koy yàgg ba yàgg ñaari fan la dama koy liggéey si benn fan waat pour mu gën a lee ñaari fan coow lu mu garaaw garaaw tribunal avocat police lu mu mën a garaaw ñaari fan déggoo ñi ñuy convoqué sax laa comme ku woo sëñ Touba Xewal kenn du la convoqué lu leer la yor li leer laa yor déedéet man lu may wax mooy doo weddi xam nga lu gën a neex si wax li ngay wax te li ngay wax moom soo xoolee samay compte TikTok wala YouTube di nga gis lépp lu ma wax lu ne da nga koy gis moo tax doo weddi nga xam la may wax ji Sénégalais daa mën a pay sango ana si wala li may wax da nga si teg seen bët looloo jafe gaa moo looloo jafe waaw waaw sëñ Touba Xewal mboolem li ñu wax lu ne nit ñi dañ see teg seen bët ñaari weer fukki fan ak juróom su nekkee raba la koy def moo la te am tout tànk incha allahu rabi ma faj ko ak lu mu la mën a doon ma koy faj ñaari weer fukki fan ak juróom incha allahu rabi su nekkee jëkkër jigéen gu bëgg a jëkkër ñaari weer fukki fan ak juróom su nekkee rab la ñu kii lu wóor laa yor man lépp ay app lay doon du romb app ay 1 jour ay 15 jours ay une semaine lu tax loolu su la sànnee kot wala nga amee loxo wala loxo métti wala bopp jooni la loolu jooni am na loo xam ne fi nga taxaw laa koy faj dama ñëw fan si sens fi nga taxaw amul demal ñëw yow kay yaa ñëw nga faj naa la di nga xam li may am na wala amut balaa nga fi jógee laal naan doo santé de jooni la yàlla dafa mën a maye de kenn mënul wóorul déedéet soo mënut da nga naa mënuma waaye dafa yàlla dafa binte wuute gis naa fi ay fasu ndigg benn fan bu takkee mu léegi ma dañ dama la koy fasal moccal la ko benn fan nga tàggoo ndigg bopp buy metti benn fan benn fan jooni tànk yi metti ba munoo dox jarul diw karité jarul dara karité yi jeex na si dëkk bi ma ne ko ay karité da nga ñëw ma moccal la ko fasal la ko nga dem sa yoon jarul bés jarul mocc jarul ay kii jaru ko ñëwal léegi ma fas ko léegi nga dem sa yoon déggul mu lax pommade la su nekkee externe la pommade laa lay jox soo ko diwee ñaari wen nga koy diw tàggo mu dellu doo ko gisati sa awra su delloo nag yi fii naan yokk awra ak dañuy wax rek da ngay déggul li ma wax da ngay dégg ma wax la rek kenn ku ne li nga yor xam nga ko incha allahu rabbi ku ñëw si man nga gis wax ma la ci waxte li nga amoon yaay xool noo ko bëggee kon na nga yokk ñëwal nga xool numéro baa nga woo ma si numéro nga xool numéro bi ñaata la 76 502 45 45 wala 78 409 08 maa la naan yaay xool noo ko bëgg mu toll da nga ñëw ma may tere noo bëgg mu toll si ñaata fan 5 jours mu toll noonu mu tàmbale développé 5 jours nga tàmbale développé su toll noonu nii tàmbale yokk 5 jours ngay diw tàmbale yokk loolu jat la wala sangat la wala pommade la wala boo koy jox kooku daa am lu ma siy def ay secret yi ma siy def ba pare yëkkati pommade jox la nga jël diw ñaari yoon nga ko duur si journée bi ñaari fan 2 fois quoi matin soir suba ak ngoon 5 jours nga gis affaire tàmbali développé soo ko bëggee mu toll na ndaw ba dellu laa la wax su nekkee vite fait bi nga jël dana dëgër dana wow koŋ dana dëgër ndax am na ñoo xam seen awra dafa nooy moo raw banaana léegi su nekkee vite fait bi nga jël da nga koy naan ba pare kattan gi mu jox la kattan goo xam macha allah ba pare tey soo doon am 5 minutes 3 minutes di nga am 10 minutes su doolu nga dolli fii nag moom nag li ma mën a wax mooy fii mooy Xewal bi kër Sëñ Touba Xewal comme ni ma leen ko waxee adresse bi mooy Jaxaay fii Jaxaay 1 boo ñëwee ba Sénégal Jaxaay nga jàpp dugg ci koñ boobu noonu terrain en face lépp terrain lépp bi mooy këram gis nga yëpp fi développé macha allah ñaan kat la képp koo soxla numéro yi ñu ngi noonu numéro téléphone yi 76 502 45 45 76 502 45 45 78 409 08 08 78 409 08 08 fii ci Jaxaay boo ko woowee mu wax la tegtal la nan ngay def ba yegg si boo fi yegg seen mbokk yi dinaa gëm naa ne sa aaji dina fa comme mooy Sëñ Touba Xewal borom xewal gi Sëñ Touba Xewal nag comme waxtaan nañ ci làmb waxtaan ci yu bare bari waxtaan ci garab yeeg yëpp
dañuy bàyyi kàddu bu mujj gi rek ñu tàggatoo ba yeneen yi jamono. waaw Aba ñu ngi lay sant di sant képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel sëñ Touba Xéwal di sant diaspora bi awma seen fay ku mel ne waa Espagne waa Italie waa Allemagne waa Canada waa États-Unis maa leen kontaane bu baax a baax waaw diaspora bi yëpp awma seen fay waaw mention spéciale waa Espagne waaw ndax diaspora bi fi ñu toll ñu ngi may tiitaroo di ma sagoo topp ñu ku du sëñ Touba Xéwal ak ñi nga xam ne ñooy topp compte sëñ Touba Xéwal yi moo xam si wàllu TikTok la moo xam YouTube la moo xam Instagram la moo xam Snapchat la moo xam fépp foo xam ne sëñ Touba Xéwal ñu ngi ko fay topp maa leen kontaane bu baax a baax di wax ni saison 2026 bii li ma wanoon 2025 lu ko raw dinaa ko wane xamaa naa leen daal sëñ Touba Xéwal nekkalu fi benn mbër sëñ Touba Xéwal day liggéey naw la goo xam yàllaa ko jox xam-xam yàllaa ko samp ma nekk fii jaxaay en face Sénégal bi terrain lébu étage bu ko ti mooy kër sëñ Touba Xéwal képp ku fi ñëw am aajo soo ñëwee ma faj ko mbër yi nag ànduma ak mbër mi si ndaw ak mbër mu si mag bi laa si am képp ku ñëw damay liggéey ànduma kii mooy mbër mi wala sëñ Touba kii rek la àndal képp koo gis ma ànd ak moom liggéey moom boole ak moom su jeexee jeex na képp mbër bu fi ñëw bëgg ndam incha allah ma nekk sa làmb te su ma nekkee sa làmb dina da nga ñëw toog ma ne la làmb gi nii lay demee incha allah waajal la làmba la sëñ Touba Xéwal day làmb fii laay wàccee kàddu gi di la sant di sant sama soxna di sant ñëpp ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel sëñ Touba Xéwal naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu